ok toujours ci object pronouns yi yeneen exemple laa si indiwaat boo ne these shoes are expensive mooy daal yi dafa cher. These shoes are expensive daal yi dafa cher. I bought them for 25,000 CFA mooy maa ngi leen jëndee 25,000 francs CFA. I bought them for 25,000 CFA maa ngi leen jëndee 25,000 francs CFA. Help me mooy dimbali ma. Help him dimbali ko moom ku góor gi. Help her dimbali ko moom ku jigéen gi. boo ne help me rek mooy dimbali ma. Help him mooy dimbali ko góor gi waa dimbali ko. Help her dimbali ko jigéen gi. Give us some money mooy may ñu xaalis wala jox ñu xaalis quoi may ñu xaalis. Give me some water may ma ndox. Do you want this book mooy da ngaa bëgg livre bi da nga koo bëgg livre bi da nga koo bëgg. Yes I do waaw. Take it mooy jël ko jëlal. Take it jël ko voilà ok.